waaw asalaamaaleykum sëñ maam Cheikh na ngeen def ba yéen a ngi jàmm alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax di siyaare waa mbokk yi fi daje yëpp di siyaare sëñ Mansour moom. waaw li ngay wax ci ràmm moom xam nga ràmm mooy kuy dox diggante nit ak kaneen ngir andil ko njariñ wala jiñal ko lor ci yowmal xiyaam loolu rek mooy ràmm. ràmm nag lu yàlla moom la waaye am na ñum ko jox ndax alquran moo ne xul lillahi shafaatu jamian lahu mulku samawaati wal ardi summa ilayhi turjaun ràmm mépp yàllaa ko moom ndax képp ku ko man rek moo la ko man loo moom nguuru asamaan yi moom nguuru suuf te ci moom lañ leen di delloo waaye nag dafa am ñetti charte ci lislaam ràmm mooy bu njëkk bi mooy kii ràmm yàlla da koy gërëm moo tax alxuraan ne wa kam min malakin fi samawati la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an yaadana allahu liman yashaa wa yarda bëri na ci asamaan ay malaaka yoo xam ne nii seenu ràmm du jariñ dara lu dul bu yàlla digalee ku ko neex mu jox la ndigal ak koo xam da koo gërëm yàlla tamit mu gërëm ki ñi ràmm moo tax alquran ne yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yashfauna illa liman irtadee wa hum min xashyati mushfiqun kon loolu ak mott lay doon yàlla gërëm la ñu ràmm la baneen bi mooy yàlla digal kii ràmm mu ràmm man dal ladi yashfau indahu illa bi isnihi ga ci ayatu kursi ana kan mooy ràmm fa yàlla lu dul dala koo digal kon yàlla am na ñu muy jox ndigal ñu ràmm bu ràmmoo nag mu nangul leen kon ràmm lu sax la ci alquran ay ràmm nag dafa am ay xaaj ràmm bi ci gën a màgg moom la ñuy wax ashafaatul kubra mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ràmm gi muy ràmm aw nit ñu dugg àjjana te kenn du leen réglé xaajum ñaareel bi yonente bi rek jegoowu ko ñeneen ci jullit ñi ànd nañ bokk nañ foog moom mooy aw nit ñoo xam ne nii tàbbi nañ sawara ñu ràmm leen bañ génn sawara wala aw nit ñoo xam def nañ loo xam ne tax nañ ñu yeyoo sawara ñu bañ koo dugg bu mujj bi mooy ñoo xam ne nii yeyoo nañ àjjana waaye ñu yokk seeni daraja ci àjjana loolu moom am na ñu ne yonte bee ko jegoo waaye boroom xam-xam bu mag wi ñu wax Nawawi yu di góor yàlla googu nga xam ne xam-xamu hadiis rek la ko yàlla may moom nee na yonte bi rek jegoowu ko am na hadiis boo xam ne Ahmad nettali na ko Ibnu Habbaan nettali na ko Tabaraani nettali ko ci Kabir mu ne jëlee nañ ci Awf Ibnu Malik al Ashja'i mu ne dañoo mënoon a ànd ak yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal daal dañuy tëb xissa bi waaye yonte bi jekki-jekki daal bam leen réeree ñu dégg ak yëngu ca kaw xurwa yonte bi daal di ñëw ne leen biig de daa am ku jóge fa sama borom daal di may tànnloo diggante genn wàllu sama xeet dem àjjana ak ràmm ne ma xoolal boo ci tànn ma tànn ràmm kon loolu beneen misaal la te boole ko yonte saa sam xamal ne aw nit ràmm fii ci àdduna ndax am na al ashratul mubashiruna bil janna ñi nga xam ne moom wax na leen da ngeen dem àjjana te faatooguñ mooy fukki yooyu ñuy lim ginnaaw bi sax am na ñeneen ñu ci dolli Sëriñ Tuubaa tamit moom xamaloon na ko ci mag ñi lu limbu toll noonu kon ràmm lu wér la waaye ràmm nag yàllaa ko moom waaye da koo joxe am na ñoo xam ne nii jox na leen ñu mën a ràmm te sax na tamit ci hadiis ne Seydina Usmaan Xafaan dana ràmm juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne ñëpp sawar lañ waroon dem sëñ bi wax na ko ca miimiya waaw doom dana ràmm waajur ku baax dana ràmm aw nit kon ràmm moom lu sax la lu sax la waaw sëriñ bi beneen tamit li nga wax ne day dugg ca xilmul xayb am na waaye yàlla dafa am ñu koy xamal wa allamnaahu min ladunnaa ilma dafa am loolu mooy xilmul xayb te suñ borom dafa saxal ci alxuraan ne boo ragalee yàlla ba mu yàgg suñ borom dalay xamal ay xam-xam yu jóge fa moom loolu mën na xam-xamu ràmm boobu mën na caa ñëw
wattaqullaha ragal leen yàlla ba mu yàgg wa yuallimukumullah yàlla xamal leen. sëriñ bi am na fu ñu gis mu ne wahaba lii xayrul wara shafaa yonente bi may na ma ràmm. kon loolu ci nga xam ne lu wér na te sëriñ bi lépp da koy teg ci diine te yooyu yëpp jàngal nañu ko cëslaay yi ci sunna mooy comme yii nii ma la ko waxee nii ma la koy waxee nii. am na hadis boo xam ne nii yonent sallallahu alayhi wasallam day wax ne gone gi bu nee baa rek ramu nay waajuram waaw bu jàngee alxuraan rek araf bu ne ramu nay waajuram kon loolu moom kon li saxal ramu ci alxuraan hadis dafa bëri waaye nag waa lislaam moom kenn ku ne ak delluwaay yàlla kii waaye delluwaay yi dafa doy sëkk. waaw ndax sëriñ bi rek dafay doy delluwaay ndax moom xam-xam bi ci wàllu zahir moom dafa jéggi dayo boo yemee ci toso sixaar ak ay jawhar rek doo xam waaye yeneen téere yi mu bind lu mel ne silkul jawhar yeneen majmuha yi maraaji yi mu lay delloo ay zamaxshari yi nga xam doo ko dégg ci waa jamono sax ñu koy wax ci nga xam ne kii yaatu woon na ca xam-xam. ilmul hadis noonu la ci meloon am na ku ma gis koo xam ne Madinatu Munawwara dëkkoon ca mag ña la woon sëriñ bi mas na koo defal ijaaza ci ilmul hadis waaw kon ragal yàlla ga daal di ñëw xam-xam ba ñëw doon ko yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw kooku rek daanaka doyoon na yonte bi nee na ndax lépp ci hadis la koy teg ak alxuraan ak kii ak yii ma la ci waxaat nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam ci la jóge ak saxaaba yeeg yooyu yëpp waaye kenn ku ne nag say maraaji ñun nag suñuy maraaji mooy ñun dañuy dund diine joo xam dañ ko séddale diggante liimaan l'islam ak lihsaan liimaan ilmu tawhid moo la koy jàngal l'islam ilmul fiqh moo la koy jàngal lihsaan ilmu tasawuf moo la koy jàngal te ñeneen ñi bokkal l'islam am nañu ci gëmul lool suñu xaqida mooy aqidatul ashari yi kon nag kenn ku ne da ngay xool la ca doy rek ndax ñëpp mënuñoo maase gëm leen ñun nag suñu maraaji mooy yii alxuraan andi na ko wane ne ram am na te suñ borom am na ñu ci jox ndigal yonent sallallahu alayhi wasallam andi na ko ci hadis saxaaba yi am na ci ñoo xam ne nii yonent sallallahu alayhi wasallam xamal na leen ne ràmm na leen te faatooguñ loolu mooy tabshiru saxaaba bil janna yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne ni sëriñ bi tamit defaat na ko góor yàlla tamit daa nañ ko defal seen nit kon loolu moom alxuraan jël ci benn aaya rek firi ko bëgg caayam fekk am na yeneen aay yu koy firiwaat loolu tamit moom danger bu mag la te boo xoolee ci alxuraan sax suñ borom am na ñu wax ñoo xam ne nii seen dem àjjana wax na ko ku def nangam ak nangam da ngay dem àjjana ku def nangam ak nangam yaay ke ragal yàlla wallazi jaa bi siddiqi wa saddaqa bihi ulaika hum muttaqun ñi nga xam ne dañoo indi dëggal dëgg gi ku leen gis leen ak dëgg gi ñooñu la ñuy tudde ñu ragal yàlla te ku ragal yàlla àjjana rek nga jëm alxuraan ko moo tax sëriñ bi ay waxam ku déggul alxuraan dëgg ak addis doo ci mën a jariñ ndax moom day fekk loo xam ne alxuraan da koo saxal mu mel noonu suñ boroom xamal ne ko mel nga noonu lañ cay amee mu daal di koy bind ci xasidaam ginnaaw ba ko suñu boroom xamal ne am naa ko te boobaa yow doo déggee fa mu waxee yooyu dafa bëri ci xasida yi sëriñ Tuubaa waaw ak jaam boo xam ne ni suñ borom da koo gërëm bu mu nangu njaam day am suñ borom day xamali jaamam waaye nag ñoom seeni tegtalukaay da nga leen koy nangul yow sa tegtalukaay nga gëm ko rek ndax nit ñi ñëpp mënuñoo bokk ndax ñoom xeet yooyu seeni jafe-jafe mooy baatin dañ koy bëgg a génne ci lislaam te lislaam bu ci baatin génne mu jeex ndax yenn salaas mi nga xam moo ñu suñ njiit ñëpp moo ñu njëkk a gëmloo baatin jekki-jekki ci ak guddi nga ne dem naa Jérusalem jóge fa yéeg naa asamaan jox ma julli loolu ku gëmul baatin xëy bi doo ko mën a xam yooyu nag dafa fees ci lislaam loolu ñoom nag ñu bëgg ko cee génne sëriñ bi indiwaat loolu lépp moo tax daanaka ko yem ci njàngalem sëñ bi lam lay wax daanaka boo ko jeexee tuuti gis ko ci njàngalem yoonu salaasam gis ko ci njàngalem alxuraan bëri na sëriñ bi lu muy wax loo xam ci siira la ne te fi ne nii ñun suñ jamono ji siira dañ ko négliger lool dañ ko jàng ba xóotal bëri na yu mag ñi yoo def yoo xam ne ni ci siira la bokk man fi ne am na téere yi Alaaji Omar Fouti Tall yu mag yi yu bëri yu ñu doon def yoo xam ne ni da ngay xam ne ndekete lii kat saxaaba yi ñoo ko daa def yonte bi moo ko daa digle te dafa tumbaranke loolu suñ jamono ndax jàngatuñ ko yooyu yëpp ay sew-sew yoo xam ne ni moom jar na daal ñiy jàng gën a xéwtal xam-xam waaye jàng yi léegi nga xam ne légèrement lañ koy def rek tax na yu bëri duñ ci mën a kii waaw sëñ Maam Cheikh xam nga mbir yi moom képp ku man yow mal xiyaam dara yàllaa la man loo loolu moom ku ko xam rek
moom noppalu. te boo xamee ne yàlla tamit coobareem lay jëfandikoo lu ko neex mu def. am ku mel ne sëriñ bi danaan yàllaa ma may nangam yàllaa ma may moom wax dëgg yàlla kenn da cee mënu dara. boobaa nag ki ne yàllaa ma may da nga koy natt ci wàllu xam-xam foo ko ci natt mu fees dell, ci wàllu ragal yàlla foo ko ci natt mu fees dell, ci wàllu jege yàlla foo ko ci natt mu fees dell, ci wàllu njariñ nit ñi foo ko ci natt mu fees dell. kon nag kooku bu ne yàlla nee na ma te lépp lu ñu wax danaan bi ma koy wax nag sama xel laa àndal bilaa tazalzulin wala makri wala xururi, moom rek lañ gis muy waxee noonu. kon loolu rek day dal xel. addis bi ñu wax ne yoonu sallallahu nee na suñ borom damaa tànnaloo diggante genn wàllu sama xeet dem àjjana ak ràmm yàllaa koo ko xamal. waaw loolu ko yàlla xamal da ko mënta xamal aw gaay ci aw xeetam wala lan. am ñoom ilmu laduni bi suñ borom wax ne ñi ragal yàlla da leen koy xamal daa dagg ba tey yàllaa ngi xamal ay jaama lam leen xamal nag xamal ne ko yow mii de may naa la ràmm ni mu ko defee la Sëñ Tuubaa mu may ko ràmm ci taalibe Sëñ Tuubaa am na ñoo xam mën na leen yàlla mën leen koo xamal ci seen góorgóorlu ci ragal yàlla ndax yàlla moo ne ragal leen yàlla ma xamal leen xam-xam boobu day continuer ba tey. waaye ñu bëri li ñuy jaawale loo xam ne yonente bi amoon na ko keneen du ko am yonente bi lim am te kenn du ko amaan mooy mu nekk ab nabiyun mursal moo tëj buntu yonente yi. waaye nag xam-xam yi moom ak may yi ba tey day continuer ndax yàlla donc ko moom mi ko mayoon yonente sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk ba tey mi ko mayoon Sëñ Tuubaa tamit moo koy may ay taalibe ba tey. waaw kon ràmm moom ku ko weddi xamul foo koy teg ndax alxuraan da koo saxal addis saxal ko loolu moom suñ borom moo ko maye. waaw loolu rek dafa doy sëkk. waaye nag jafe-jafe li nga xam ne tax ñuy réeral nit ñi mooy nit ñi dañoo jëngatu njàng mu xóot. waaw njàng mu wér te lislaam ju wér Sëriñ Tuubaa dañu koo jàngal. Sëriñ Tuubaa maa fattuwaay yi mu def rek dafa doy sëkk jàngale fattuwaay yi mu def wasaayaay yi mu def ndénkaan yi ak fattuwaay yi maanaam xam-xam bi ci balle sa doo xam la ak téere mi ci wàllu tawxiid ak wàllu fiq yi nga xam ne kenn móolagu ko te gaa yi fi ne ñu ngi ciy góorgóorlu ci génne yoo xam ne bokk yi ñu jàng dafa doy sëkk. te dañoo teg ci programme bu leer diine moom bu ngeen koy jàng leen tawxiid jàng leen fiq jàng leen tasawuf téereem yépp looloo ci fees. tawxiid mu teg ñu ci tawxiid bu leer naññi boo xam ne wóon li nga xam ne bii mooy bu mucc la muy tawxiidul ashari. fiq mu ne leen yem leen ci imam Malik donte moom yeneen mazhab yépp lay àtte woo. tasawuf mu defal ñu ci tënkub téere muy tasawuful Junayd mu tënkal ñu téere Masaalikul Jinaan tënkal ñu ko ci Munawwir ci Maxaare téereem yëpp ak dénkaan yëpp fees dell ak tasawuf. kuy jàng diine lislaam jàngee ko noonu da ngay xam ne jàng nga diine ju mat ji. keneen ki nga xam ne nanguut loolu nga bàyyee ko lam nangu mu àttewoo ci yow nga àttewoo ci lii loolu rek dafa doy sëkk. waaye li tax nit ñi di réer mooy seenum njàng da du xóot dañuy xool ci YouTube bi benn ustaas wax fee ñu xoolaat fee benn ustaas waxee bu keneen waxee da leen kii waaye njàng mu wér ku ko jàng moom kenn mën laa réeral. waaw nga jóge ci pas-pas ndax bu dee tawxiid jàng ko jànge ko ci Mawaahibul Quddus meloo yàlla suñu borom wu ne ñu layal la ko indi la lay wi nga jàng ko mu wér nit moom mën la cee réeral. tawxiid moom kenn mën la cee déng-déngeel. tasawuf naka noonu Sëriñ Tuubaa jàngale ko noo xam ne ni boo xasee jàng da nga koy dégg kenn du la ci mën a réeral. moo tax Sëriñ Tuubaa daa bañ nit ki di sóobu ci wàllu ay wérd ak wàllu sóobu durus ak lu ne nga dugg ci te jàngagoo xam-xam. waaw barki dem rek maa ngi publier ku benn borom xam ci waa gànnaar yi laajoon ab laaj ndax nit ki di dugg ci ay wérd ak xeeti baatin yooyu te jàngut lu ci gën ba Sëriñ Tuubaa tontu woon ci wane na jiital xam-xam day farata moo gën. waaw nit ki bu am xam-xam mën nay nekk ci loo xam jàpp na ne am na njariñ te fekk amul njariñ mën nay nekk ci loo xam da cay yaakaar njariñ te fekk la muy nekk du noonu moo tax xam-xam moom mooy jiitu lépp. te taalibe Sëriñ Tuubaa moom xam-xam kenn wër la cee sikk ndax da cee daj lu ne day am téere yoo xam sax bu koy bind danaan coono bi ma ci daj yéen ñëpp war naa leen ay taalif yoo xam di ngeen xamee seen diin kon kooku moom ku ko topp moom xam-xam moom wax dëgg yàlla ak réer moom kenn wëru la koy joxañ
waaw léegi nag ñàkk a jàng geeg teel a sóobu te jàngoo mooy waral yu bari waaye daal xam-xam buñ ko gënee fonk moom jiital ko comme ni mu ko waxee ndax nit ñi tamit ñi ci bari dañuy topp sëñ Tuubaa ni ñu ko yëgee te sëñ Tuubaa dane topp leen ma nii waaw na ngeen njëkk a jàng nangam teg ci nangam bala ngeen a sóobu na ngeen jiital nangam ak nangam kooku nag ku ko toppee noonu da nga mucc waaye boo jëlee sa yoonu bopp ak sa yëg-yëgu bopp tamit yàgg boo demee ba ca fin ba tamit da ngay départ rek loolu rek mooy waral yenn déng yeeg yenn réer yi li ma fàtte woon ci wàllu ram nag am na beneen xeet ram boo xam ne mooy lu mel ne bàyyam boobu di Abu Taalib nga xam ne nekk na sawara nga xam da koy ramm bañ woyefal léegi-léegi ñuy woyefal mbugal gi lu mel ne bisu alterné bisu alterné yooyu ñuy woyefal mbugal gi yooyu tamit am na ci yooyu tamit ci xeet ram la waaye daal ram moom lu sax la waaw lu sax la waxay suma yu bas mi lu sabi yu nga sëñ bi wax ca Masaalik gone gi bu waxee baa siin miim bismillahi rek moom ràmm na ay waajuram ak yeneen yu bëri yooyu moom moo tax ràmm daal ku ko weddi da nga dul xam foo koy teg daal ndax doone ci alxuraan laa ko teg doone waaye bëgg a jël benn aaya rek xul lillahi shafaatu te bëggoo man zalla si yashfa'u indahu illa bizni yi bëggoo koo jël illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u weer de tamit jëloo ko loolu rek kon da ngaa bëgg a jël bala neex ne ram amut waaye ram moom sax na ci alxuraan sax na ci hadiis sax na ci njàngalem Sëriñ Tuubaa sax na ci dundu saxaaba yi kon ram moom lu sax am na beneen saxaaba boo xam ne nii ki ñi doon liggéeyal yoon saxam da ko waxoon ndax am nga aajo ba benn bis mu ne ko am na aajo mu ne sa aajo mu ne ko ram te daana yoon sax di ko wax sax naan kan moo la xamal loolu kon xam nga ne kon mbirum ram moom xewoon na ci saxaaba yi asafaxatu kon lu wér a wér la lu wér a wér la ba tey tamit tegtal yi nga xam ne ci wàllu sunna la am na hadiis boo xam ne nii Ali ibn Ishaq moo ne Abdullahi ak Itaab nett lañ ñu ne Abdullah nett lañu ne ñu koy topp ba ci Abdullah mi nga xam ne moo nàmpandoo ko Aïcha ñu jëlee ci Aïcha mu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne maa min mayitin yusalli alayhi ummatun min al muslimina yablughuna an yakuna mi'a fa yashfa'una lahu illa shufi'u fihi mu ne amul benn néew boo xam ne nii aw xeet ci jullit ñi yoo xam mat nañ téeméer jullee nañ ko ñaanal ko ñu ràmmul ko suñu boroom tinul ko suñu boroom lu dul suñu boroom tin leen ba tey jëlee nañ ci Anas ibn Malik mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na maa min mu'ammarin ya mu'ammaru fil islam 40 sanatan ba hadiis ba jeex mu ne amul kenn koo xam ne suñu boroom guddal na saw fan ci lislaam ba nga am ñeen fukki at lu dul suñu boroom dana la wëlbatil ñetti xeeti balaa muy ak ndof ngaanay rot muy say cër yi dagg ak ngaanay boo amee juróom fukki at suñu boroom daal di lay nooyalal réglé gi ñu lay réglé ëllëg boo amee juróom benn fukki at suñu boroom daal lay wërsëgale nga dellu ci moom ci ni mu ko bëggee boo amee juróom ñaar fukki at suñu boroom bëgg la waa asamaan bëgg la boo amee juróom ñett fukki at nag suñ boroom nangu say yiw jéggal la say bàkkaar boo amee juróom ñeent fukki at suñ boroom jéggal la jiitu say bàkkaar ak la ci mujj bu boobaa nag dañ lay ràmmloo ci sa waa kër kon loolu saxal na ràmm ba tey jëlee nañ ci Usmaan ibnu Umar mu ne Malik ibnu Mughawwal jëlee nañ ci Atiyal Afi mu jóge ci Abu Sa'id al-Khudri mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna rajula min ummati la yashfa'u lil fi'ami min an-nas fa yadkhuluna jannata bi shafaa'atihi benn waay ci sama xeet dana ram aw nit ñu dugg àjjana ci ak ramam wa inna rajula la yashfa'u lil khabila min an-nas fa yadkhuluna jannata bi shafaa'atihi benn waay dana xool benn famille benn giir mu ram leen ñu dugg àjjana ci ak ramam wa inna rajula la yashfa'u lil rajuli wa ahli bayti fa yadkhuluna jannata bi shafaa'atihi benn waay sax dana ram baneen waay wala mu ramm waa këram ñu dugg àjjana ci ak rammam kon ramm
yii yëpp yonent salaam saxal na ko muy addis yu wér yoo xam ne ni ënd nañ sanadi. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot jaa ngeen jëf.